bonjour asalaamaaleykum dañ leen jàmm seen jaay la pro di leen bégg di leen siyaar bëree bëri di leen wax dañ leen jàmm baax a baax di leen wax ne benn bi indi fa leen di benn accès am solo pour nan nga def ba yokk sa vitesse de téléphone pour sa téléphone ni mu daan ni muy yéexee mu gën a gaaw te mën nañu fa seen indil balaa boobu nag képp koo xam ne abonné boo na nga abonné like la vidéo maximum de partage képp koo abonné woo ci page bi rek na nga abonné pour activer cloche bi pour mën a xaar yeneen vidéo léegi ñu mën leen après da ngay ñëw nii ci da ngay ñëw ci sa paramètre boo ñëwee paramètre après nga wàcc ba fii nii ba fi ñu la bindal système nga ñëw système après nga wàcc ba fi ñu la bindal option pour le développeur après nga cliquer ko moo cliquer après da ngay ñëw fii da ngay wàcc nga wàcc ba wàcc nii boo wàccee ba fi ñu la bindal nii da ngay wàcc nga ñëw après nga ñëw fii ñu la bindal taille mémoire tampon enregistré après nga cliquer boo ko fekkee ci 256 bi da nga des ci save bi après nga génn nga wàcc après nga génn après nga ñëw ba fii nga wàcc ba fii nii waaye nga wàcc rek nga ñëw ba fii nii ci 5 après nga ñëw fii ci ñetti kaas yi nuroo yi mooy fi ñu la bindal échelle de animation fenêtre après nga jël première bi boo ko fekkee ci kaw da ko indi ci deuxième bi 0,5 nga ñëwaat ci deuxième bi après boo ko fekkee ci kaw comme même c'est la même chose nga indiwaat ko ci deuxième bi nga ñëwaat ci troisième bi c'est la même chose nga indiwaat ko ci deuxième bi après nga ñëw fii ñu la bind nga wàcc après nga wàcc nga ñëw fii ñu la bindal forfait MSA2A4X après boo fekkee mu defal foofu da nga koy activé boo ko activé rek jeex na boo génnee après boo duggee sa téléphone day gaaw yu rapide day dox normal day gaaw gis nga ko kon sama jaay loolu leen indi woon rek leen dox jég daj ci yeneen i archive nag ci yeneen i vidéo di leen wax ne képp ko xam ne abonné ko na nga abonné te partagé merci